lu yaga lu nek degal di Gambia Ports Authority yaga na delo boom ca boy boy ba yaga njeriñ askani Gambia delu ci wat indi len operation promote excellence in the sciences fundraising manam taxawal ak yo taxaway njangamu harala ci rewi Gambia li yeb diko def ci njitali njiti rew mi his excellency Cheikh Professor Dr Alhagie Yahya AJJ Jamme Babali Mansa ana ceng danan bu defon kala ci ndiga demba belam ko lahas ci bofa tay danan bu tarbiyu ci lemzo jamono belamo taxawal generation consciente Koko e Pape Diouf ndanan ci jiko ndanan ci munmun ak ndanan ci wané wayam am ndaysan am cey am fecha be rakaju Pape Diouf ak rakaju kas kas sajo ñune deta way mu indi malaw muy toj Sénégal be jamono ji Pape Diouf ko wax bi malaw gene be legi ñame wuñ ko o fenté andu sec the newest phenomenon of Senegambian showbiz bye babu motax manela ahakai the best of Gambia on one platform Jali Madi Mandingmorry ST ak Yusupha Friday 19 February di Galadina Kairaba Beach Hotel ticket single $1,500 Saturday 28 February the Grand Dance Galaxy Entertainment Park ticket patrons $1,000 individual $500 lu jemaale rew mi kanam lu wor bepp Gambian la kon tew ci ñaari bes Gambia Ports Authority lu war la ndax liñ ci jëlé yeb lu jemaale rew mi kanam la delu acca len ñu rakaju rax ci malaw andase Pape Diouf ak génération consciente